ñu né coronavirus lolu lañ wax man corona bi ma nga tuddé fièvre organisation bu dé bala masque du guddindi bu dé bala la couvre du guddindi bu dé bala la ñun ñoy bayyi lu bon yi tax yalla tek ñu bala bi yalla dindu nañ wax deug bu dé bala moy nak wa ayyuba isna allah rabbuhu anni masani yudur wa anta arhamur rahim fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min dur ñoo ta deug yim ci yalla ayyuba prophète la yalla nga tukko febar mu dem ba febar bes yubbu ko jimu ci sax ab yunus mu commencé lek lamagnu wi te bi limi febar mu tuddi yalla sax yi commencé lek lamagnu wi muy bindi yalla nako ayyuba yow male natou ngay cyal mu ko la cyal tuma lamagnu wuma lay sambal le mom la sax yi commencé lek motax mo bindi yalla nak dal di huñi lam nga moko def ngir natou ko yent yalla nox ñat ba ko yalla sané ci bi fa namasna bil ara'i wa saqim ba ko yalla sané ci bir geejga est ce que geejgi ko wonu hankay moko wona benen jeere ko ñu wonu benen jeere mom mi ñet lu wax na rafizu lu mat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin kon bu de ñun ñoo togn ba yalla tangi bala masque moko fi jeele bala bu de bala la ci luñ wax bu de bala masque du ko fi jeele couvre feu du ko fi jeele kay ko fo bo xamanteni nit ñaangi ndey ci moji te ci gudd ci beccëk buñ xeyé dugg ci kaari di dëj lañu te ñu né dajalo bi mo koy yok bu guddé nit ñi ñalaw ñu né dajalo kuur fa kon lu mi jëri dañu bëgg mu yokku ñu mo am dëgg nañu wax té dëgg bu dañu bëgg mu wañéku bu ñe dañu bëgg mu wañéku dajalé bi mo koy def kon lañ koy dajalé bi waye ñi def dajalé bi waye guddi nga xamné sét bi kën tal du dëgg bi dañu dajalé kuur fa ñu ci dublu ba paré nak la jëmmal nit ci cyankuté caisse noire dafa haram la moto di ko caisse noire ñu waté la 60 milliards lu la ñax def ci neeru doli nekk fi ñax 60 milliards bu ñu jëlon 2 mois 4 mois dëntal ko daara yi est ce que daara yi dañ jambat fi wa ñu neul bislam lañ ko ñu ñu ay julli lañ kenn waxul ci ñu jël ay serigne daal di leen tej ndax lu tax ñu ne xalé bu teul ñu jéng ko ñu lu tax ñu jéng xalé ba te jéng may tax xalé yi bari baax ñi fi jité jakkat ñi nga gis fi yépp ñu tok di noti ci jakk yi ñi taxaw di wax ñepp dañu jeng mo tax ñu man li ñi nga gis itam ñu yaru di tey xasaay di jang xoyof ñepp dañ leen la jeng waaw legi nak ñu ne kon waru ñu jeng dara d'accord na way nañ ko waxtane nañ jël dara dimbalé ko mu bok ci dëkk bi wa dara dafa duggu rank bokku ko xam na bo lay wax ci dara bo lay ko sa bir se ba paré nak na amo droit di doon jom jamm ka na ngeen bëgg legi nak liñ bëgg lén la xam ngeen ko amna émission bobu di am jamono vacances té ñi produit ay xalé ñi fecc sympathique très bien way lool est ce da nga dégg ñu wax ko ñu kaas ko dañ ko mësa li jënd xamul tax da ñu bëgg suñu xalé di fecc man gis na ci ku ci bokku ñuy wax jaara sibla xoma wa petit galé ñom ñoko ki ñoko produit manaké la yu bon rek lay sol yu away ay photo yu bon rek la légui nak lool lañ bëgg suñu doomi diko def ñu nek fecc kat nek ay man legi na ñu bu jël ci ndom yu bu ci dara xali yu te di daw jang ñu bañu sank ñu teunk leen ñu deser ndara ba tecc ta kenn waxu ci ben kilifa din rek su waxon rek état bi aliyat ñu diko setal lan lañ ñen jox ñom lu tax lan lañ fi nekkal kan lañ fi nekkal nañ wax ñom mom dara yi ta ñu xamé amuñ cadre rek amuñ dole rek lañ koy def nak waye ñom sen dara yi kenn la lu leen ta ba sen dara yi ñoo gëna metti akuru sama lañ nek li fi nek du deug de li nek ci rew mi du deug du yon tassitan nga defo nañ ko wax de nit du limi ragal bo gese deug wax ko nak ci li ñuy wax ki moy mbass yalla ñu yalla mbass xaju fi même virus sun borom bi virus yi ñu denc wa ma ya'lamu junud rabbika ila wa xaju ci aduna bi wax ma la dafay daj aduna bi ñu fi virus ñen musa ci virus dañ bay seen xaxani di créer lo di wax kra xamoon lamagn natul la bala la mañ ñu lañ baña indi ci bëpp bala buñ fi sako ay virus ba yalla wacc ñu fi virus wallahi duñ ko dëkk mbass kër gu musa nekk wala dëkk dañu ta dëkk da bay day wa ñu naan li mbass la diko organiser chaque jour ñu tax ñu ka la ñam organisation mbassam organisation dañ bay seen xaxani mëna ne
Yalla ñi yalla mussal fini njabot jox ñi ay milliards jox ñi ay xewal.